Assalamu alaikum. Enter na ci sen media tv yi ñogi len di jaajeufal te di len wax gen way di abonné ci chaîne bi vidéo yi tamit gaay bu len koy faté de len koy aimé bu baaxa baax gaay ñi ngi len di ziar bu baaxa baax ci aljuma bi di len wax juma mu barak di len ñaanal yenduk jamm di sakku tamit ci yeen ñaan wala gaay dañ koy tambalé ak fantasy ligue des champions bi nga xamanteni ci première journée bi la ñël mu nekk nak gaay yi ay match yo xamanteni ci yu neexon la mu nekkon ubité ligue des champions bi li gaay moy 11 type bi nga xamanteni ci mom lañu ñëk am gannaaw bonne jouer première journée bi gaay 11 type bi nan ngeen ko gisé mu nekk joueur yi nga xam ñom lañu jappé ñi gëna xaré ñi gëna woné seen bop ci première journée bu ligue des champions bi gaay lu ci seen xalaat mën ngeen ko bind ci commentaire yi mais dal lima ci sétlu moy ben joueur Real de Madrid nekk ci té gis ngeen jout Bellingham defna match bo xamanteni ci kérok bu reuy la gaay Bellingham bobu comme ni ngeen ko gisee ni bokku na ci ñent joueur yi nga xamanteni ci dañ leena nominer pour kenn ci ñom ñu tand ko mu daal di nek meilleur joueur bu première journée bi ci Ligue des Champions gaay Bellingham nominer nan ko fi mais nekul ci fantasy 11 type bi wala gaay mi ngi nonu li day woné ni Bellingham donte nekul ci 11 type bi ku mérité wona nek ci 11 bobu la ci ñent ñi nak gaay dañuy tan kenn mu nek joueur mi nga xamanteni mo gëna ragneeku ci première journée bi ci Ligue des Champions ñom nak voilà ñom lañu nominé muy Bellingham muy Martin Odegaard João Félix ak Galeno voilà ñent joueur yi gaay kenn ci ñom moy nek meilleur joueur voilà kan ngeen japp ni mom moko gëna mérité bu dé recrue bu Barça bi nga xamanteni moy Victor Roque gaay xam ngeen ma nga ci Brésil mais inshallah ci wéru janvier bi dafa wara rejoindre clubam mu nek FC Barcelone mom nak Victor Roque ñom dembu fof ci Brésil dañ doon jouer contre international mom nak Roque dafa blessé blessure bu metti la am ci ni nga xamanteni si non lañ ko gissé dafa guñu nak diagnostic bi analyser xol lan moko dal mais dal mom blessé na ba doon joy mom Victor Roque mënul wona dox sax pour gennal bopam finalement dañ ko tek ci civière jappo ko daldi koy guenne terrain bi mi ngi non gaay recrue FC Barcelone bi fi mu toll ni dafa blessé luñ ci xam rek muy information bo xam jëm na ci gañu gañu bobu inshallah gaay nawon fawon dinañ len ko faram faciel ba mu leer nañ budé gaay memba bangura mi nga xamanteni mom ci TFC la nekkon mom nak jogé na ci Tengue FC rejoindre club bi nga xamanteni mom moy FC Jambar wala Jambar bu sali ñom ñoo signé joueur bi nga xamanteni moy memba Bangura té mu nékkon fofu ci Tengue FC boudé mi la terrain sénégalais bi nga xamanteni champion d'Afrique la mu nék Abdou Salam Konaté gaay ay Abdou Salam Konaté nak signé na contrat professionnel ak club bi nga xamanteni moy Parme fofu ci Italie ñoo ngi koy souhaité mom Konaté une très bonne chance ci parcours bu bess bobu nga xamanteni ci jël nako boudé gaay suñu dëkëndo yi mu nék Mirabitou ni mu nék ñom wa Mauritanie sen équipe nationale bi nak gaay defna jaloré ci wèr bi nga xamanteni ci ci lañu genn parce que gaay Mauritanie intégré na top 100 FIFA bi wala gaay Mauritanie légui dugg na ci 100 équipe yi nga xamanteni ci ay équipe nationale lañu ñu gëna xarañ ci aduna bi Mauritanie nak gaay ci classement mondial bi mi ngi ci 99e place bi budé classement Afrique bi ñom Mauritanie ñoo ngi ci 21e place bi kon gaay ngeen gis ni Mauritanie ligay nañ bu baaxa baaxa baax loolu mo leen may tay ñu ñew ci position bi nga xamanteni ci ci lan nekk mu ñeel football mondial bi ak aussi tamit football africain bi budé jeune joueur sénégalais bi nga xamanteni ci moy Amadou Makhtar Lay Sarr ñu gën ko xam ci Amadou Sarr mom nak Matar barki demb le jouer premier matcham ci Ligue des Champions bi nga xamanteni ci U19 yi la ñel wala gaay mu nekk youth league bi nga xamanteni ci ay U19 ñom ñokoy jogante muy Ligue des Champions bo xam club yi ñom ñokoy football mom nak bi clubam di Inter doon jouer contre Real Sociedad mi ngi won ci match ba titulaire la mom Matar dafa jouer ba match bi jeex Matar nak gaay ci match bobu dugal na buyan wala penalty la transformer clubam di Inter def match nil 3 buts partout ci youth league bo nga xamanteni ci mom lañ doon jongante mom nak ci 2023 bi la ñew fof ci Inter mi ngi joge ci club bi nga xamanteni ci mom modi Empoli comme ni ma leen ko waxe gaay yi kérok sen match contre Real Sociedad buteur la mom Amadou Makhtar Sarr budé entraîneuru Liverpool mu nek Klopp nak gaay yi dem xam nga ni ñom dañoo demone fekk Lask mu daal di nekkon match Europa League muy première journée bi ñom ñoo gagné 3-1 mom nak Klopp amna légui lu tollok 50 victoires ci compétition européenne yi nga xamanteni ci and na ci ak Liverpool mu nek Ligue des Champions ak Europa League ndam yi nga xamanteni ci mom Klopp amna ko ci 50 la mu nek lo xamanteni ci lu reuy la mom coach allemand bi mu daal koy am ci banc wu Liverpool bobu
budé Memphis Depay bi nga xamanteni ci ma nga ci Atletico de Madrid mom nak ci wèr bi nga xamanteni ci mom lañu genn muy wèru août bi mom mo duggal bi nga xamanteni ci mom mo dakk ci Liga bi ci mois d'août bi nga xamanteni ci lañu genn comme ni ngeen ko gisé ni gaay Memphis Depay jox nañ ko trophée mu téko mi ngi nonu ci loxom mom joueur international néerlandais bi benen néerlandais mu nek fofu ci Liverpool muy sen capitaine muy Virgil van Dijk mom nak van Dijk gannaaw demb bi sen match jeexé dañ ko laaj niko yeen gis nañ len yeen ngi jouer ay compétition yu bari danaka compétition yi matna 4 match yi nan ngeen koy jëlé muni match bu nek priorité la ñun Liverpool non lañuy défé match bi nga xam mom lañuy dëgmal match bobu moy suñu priorité ñi ngi jouer nak lu tollo 4 compétition té compétition yoy yépp bëgg nañ ci dem ci nu mu gëna soré wala buñ sax mëné jël compétition yoy yépp dañ leen di bolé daal di koy jël ñun Liverpool non lañuy liggéeyé loolu nak duñu yakal dara parce que compétition yi donte bari na mën nañ ko football parce que ay professionnel lañu ay compétiteur lañu mom Virgil van Dijk nonu la ci tonto budé Manchester United bi nga xamanteni ci mom dafa nek ci ay jafé jafé mom nak amna ay joueurum yo xam actuellement ñoo ngi ci touche bi dano blessé ci joueur yoyu gaay bokku na ci Mason Mount bokku na ci Stamit Rafael Varane ñaari joueur yoyu ñom ñewat nañu ci séance d'entraînement yi té bo leen moytu wul sen match Premier League bi nga xam dañ koy jouer samedi contre Burnley ñom ñaar mën nañ leena gisat ci terrain bi ak Manchester United mu nek Varane ak Mount bi nga xamanteni ci ñom ñaar ñep dañu amone gañu budé équipe nationale bu Turquie ñom nak am nañu entraîneur bu bess wala italien bi nga xam moy Vincent Jo Montella la wala mom nak Montella fofu ci Turquie contrat bu 3 ans lañ ko signé légui mom moy tok sen banc bi mom moy nek sen entraîneur mom Montella bi nga xamanteni ci barki demb lako wa Turquie dal di signé fim tolni gaay officialiser nañ ko mom italien bi wala mi ngi nonu gaay moy entraîneur Turquie bu bess bi budé joueur Crystal Palace bi nga xamanteni ci moy Eze gaay Eze nak actuellement mo Crystal Palace ni ngi waxtan wala ay agent ak Crystal Palace ni ngi waxtan parce que dañu bëgg yokku contrat bi ñaari parti yëpp nak japp nañ ni loolu lu mëna nekk la té loolu dina am muy parti wu aidé bi nga xamanteni ci ñom paré nañu pour signer contrat bu bess ak Crystal Palace su tamit gaay yi actuellement ci loolu lay liggéey kon gaay mëna nañ ni du yag dara bu féké dégo mi ngi wéy di am mom Eze dina signer contrat bu bess ak clubam bob nga xamanteni ci mom modi Crystal Palace gaay sen media TV la woy len di abonner di aimer bu len nexu stabit ngene di partager.